Lambang fen. Dede mu ci biir googu laa ko def. Lambang googu. mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi mbokki dëkkandoo yi ñu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullah. kaddu googu nag nuyoo boobu nag ñu ngi ciy jiital ki nga xam ne tey mooy
kilifa yoonu murit Cheikh Sidi Mokhtar Sëñ Muntaxa da ci teg it kilifa bu baax bi nga xam ne tey ci yoonu murit daa nekk mbetti woon nekkoon murit naqadi woon lool comme di nekk jullit nekkoon ci jamono yonent bi ni metti woon loolu moo nekk yoonu Cheikhul Khadim méttee naqadi bu ñu bari foog sax ne ñii tuddoo ni ay yàlla ay nitu neen lañu waaye nekkuñu ay murit benn bés yàlla mi dara toon Maam Mbay Ñaŋ mii mu baax mi te nit ku nekk arab yi dañuy wax ne alwaladu sul abi doom mooy mbootu waajuram tegtale na rek lim jële fii ak lim doon fii ak ñi nekkal ñan la bu fekkee lii ngeen ay wax de ci lii ngeen yem wax dëgg yàlla Sëñ Tuubaa la alquran man nag gannaaw lii xam naa ko ci yéen dinaa leen dalal ndeke booba daf ñuy def benn alsan secret ndax nit lu yàgg ci moom fekkee dëgg la rek day feeñ mu ne lépp nag fii laa bëgg ngeen de ko defee ñu ñuy indiwaat fii vérifié nañu boo xam ñii ci luñ ne waaye nag nekkuñ dara loolu dellu ci la Cheikhul Khadim bindoon ca téerim booba rek ba muy def tarjumaanu Masaalikul Jinaan def ci ay tarjumaan tuuti rek dafa wax ne maa ngi beesal ci xam-xam bii maa ngi beesal ci xam nga ku gëmantu loo yor mu rocc te fekkoon na sharia ngi dox de waaye maa ngi dundal ci téere bii xam-xam boo xam ne ñu jiitu ñi dañ koo reewoon suñ tawaab ne ba mu koy dundal ci téere bi loola nag mooy xam-xam bi nga xam ne moom la doon mosal mag ñi ñu àgg ci seen borom dëkk bii nag maarifatu billah ku ko ci rawoon ci xam-xam amut su fekkee am na ci pas-pas am xam-xam bi am pas-pas fekkee am na ko ci rawoon ci arafal ba nga ñun Cheikh Moussa moo ñu koy nettali benn par benn wax na ne képp ku Sëñ Tuubaa mosa tarqiyal Cheikh Amadou Fadel nag moo lay defal tasfiya loolu nag ndaw ñi dañ koy dégg ci nopp waaye xamuñ luy tarbiya ak luy tasfiya loolu xam nañu tarbiya mooy yar rek mais yar lan la est-ce que mooy tegtal la li nga xam ci téere yi nga xam ko kay bokk na ci waaye dafa am loo xam ne ci gannaaw téere yi la nekk noppal leen nit ñi ko xam jullee boor xam génn benn soo xam yàlla xam nga yàlla noppal leen nit ñi man indi leen ma benn laaya ci alquran ñu joxaat ma micro man indi leen ma benn aaya ci alquran bu wax ne ko xam ni ngay jullee xam nga yàlla wala ko xam ni ngay rooree xam nga yàlla wala ko xam ni ngay génn benn xam nga yàlla amul ni ñuy jaamoo yàlla la xoor faratal lañ ko ci diñ ko faratale woon ñu jëkki waaye lale benn laaya moo ci wax laaya bu ñëw laaya boobu lay dëggal ma ne ko xam yàlla dañ ko idaale loolu ñu ngi ko amee ci wa ala rabbikum qaalu bal bu nga xam ne xam yàlla mu ne ma ne ko aaya bi moo ci ñëw ndax foofa jàng nga fa ndax foofa jullee nga fa ndax foofa xoora nga fa ma ne ko loolu la Sëñ Tuubaa rawee ñëpp mu ne ma bi ñëwee ci alamu naasut nuñ koy xamee ma ne ko de yàlla dafa def tafsirul quran fil quran tafsirul quran fil hadis defal ko yonent bi lii da ngay dem ci tafsirul quran fil quran mu ne ma loolay lan ma ne ko yàlla dafa firil yonent bi waxam ci téeréem firil ko waxam ci waxu yonent léegi nag déglul tafsirul quran fil quran ni nga xamee ci yawma ala rabbikum war koo xamaat fii ci àdduna ma ne ko yàlla dafa fàttaliku leen ma firikat yi biñ ci firee dañ firi zahir bay baati nekk ci jàkka de firi ne fàttaliku leen ma bi yàlla wax mooy fàttaliku jullee koor daf ko yóbbaale loolu lépp doon sababu nuzuul loolu taxu doon toog koon jóg alquran da ngay dellu ci moom mu wax la ni nga fàttaliku lan la woon mu ne la xamoon nga ma ci yawma ala rabbikum yónnee la nag yeneen laaya da nga fàttaliku ma kon lale la loolu nag su amee ci nit ki matal bi alquran waxee ne yàlla wax na ne amul soxla ci seen alal ak seen doom li mu soxla ci yéen mooy xol bu set di nga ko de Cheikhul Khadim gis nga ba muy tegtali ñu koy def ci bokkal bu ko am yàlla wax Sëñ Tuubaa di wax loo xam doo fekk mu nekk aaya alquran soo xamee boo xamul mën ngaa teg loxo ne aaya bii Sëriñ Tuubaa nag bii wax boobu amee aaya bii bi mu ñëwee Sëñ Tuubaa daf ko wuy ci bokkal bu ko am
waxal ba kaaw nag ndax am ko ko bindoon benn lettre ne ko ndax war nañu jooy góor yi jëkk yi jiitu woon sëñ Tuubaa mu ne ah kay war nañu jooy leen pour gaawal ko asamaan ñu ngi leen di jooy suuf ñu ngi leen di jooy teg loxoom ci dënnam pour mu gaaw ne man mii maa ngi leen di jooy te jooy gi ma leen di jooy maa ngi ci yaakaar ngeen maa di yàlla loolu Cheikhul Khadim pour tegtali ne laaya bi woo sëñ Tuubaa firi ko sëñ Tuubaa bu ne ñooña yam xoo bi ay nel xal bi rëy na muy tegtali nag nit yàlla yooyu nga xam ne ñoo la mën a footal sa xol bi alquran wax mu ne ñooña de yam xoo bi ay nel xal bi rëy na pat yi dañu su wal mu xaasili an sow bi na jeeseet ulaika al qawmi laa yasqa jaalisuun ñu ne ko lu tax mu ne is yag si bol mu di dina saadaat déglul de wooy dañ koy déggee tarjumaan aaya alquran sababu nusul woy tarjumaanu woy ba ngay déggee woy aaya alquran sababu nusul yàlla moo waxoon xol bu set ni moom la soxla àllaaxira waaye kenn xamul ñi koy def moo tax mu ne mujj naa alquran nekk sama wirdi nekkul téye kurus di wax alquran du wird waaye arafam yi miim yi noon yi lépp Sëñ Tuubaa tënk ko woy ko benn par benn dégg naa ba mel ni koy fecc dégg naa ba mel ni koy fecc ci fëgg bi mu yàlla fëgg nii ba ma yeewoo mu ne ma man may sabara mais Issa Diène mën a ko jël Issa Diène mën a jël mu ne bu leen lekk addee sall yi ci damu leen seen xolu taal bi yóbbu leen ci loolu nag borom penc mi loolu moo nekkoon ci loolu moo nekkoon parce que Sëñ Tuubaa ne kon firi ay alquran ne ñi koy def ay nit lañ ñoo xam ne képp ku jokkoo ak ñoom dañuy raxas seen xol ak taalibe nañ am na ku nekk koo laal ci téere tey sëñ Jiiri mën na fanaan di wax ci téere bu bës sëñ Jiiri am naa ngant la ma waxoon de waaye ngant jigéen la de waaye du man da laa bi kasit riwaaya bal anno nuuru maha diraya noppale ku leen xam-xam du xiili ak xaala waaye nag jàngaleen de ndax li ñu bëgg a leer avocat bu jàngut fu ngeen ko mos a gis nu muy leeree dossier waaye li fi ñun nag ëpp nañ jàng mu ne am na fi ñun loo xam ne waaye dama koy netti ci kanam sëñ bas mu